jaar yu bari na xew-xew yu bari yi wëlbati jaam bi dox digganteem ak boroomam ak yi ko ciy buux waaye bu xelam matee rek lépp di lu koy jëmale ci boroomam mu ne kon danga dox ba tiim luy jeex ak lu dul jeex mukk bi nga amee xel nga tànn li dul jeex mukk te mooy li jëm àllaaxira lii jeex di àdduna nga wàcc ko wan ko gannaaw dul gépp di ay yëngu yoo xam ne xel a koy wommat jëf ci doomu aadama ju nekk di liggéey di jaamu di tawxiid ndax nit du tàllal tànkam du ko bënk du yëkkati loxoom wala mu tëral ko du dul tabaxal nañ ko kër ca àjjana tabaxal ko kër ca safara waaye fu mu jëm ci kër yooyu mooy mu ngi aju ci la mu mujjee rek bu fekkee ne tawxiid la mujjee génn àdduna yewoon ca safara yëpp ñu wër sëgale ko keneen bu fekkee ya nga xam ne nag moo doon li ñu ko tabaxal ca àjjana muy boroom daan waxtaane ci sëñ Tuubaa fi mu waxtaane ci lu noonu jëf nag ak sotteem bi ci sellal rekk kon bépp coono bépp metit bépp njàqare bépp ñàkk bépp tumuranke lu mu mën a doon rek day jeex waaye jeexit la mu fa wëcc mooy li am solo li shaa'ir wax ne natwi l-xayaata fa tatwiina amaanina noo ngi taxañ dund gi suñu mébét yi ñoo taxañ rek ñu itam ñuy dal fi gaaw jóge rek naka noonu kon doomu aadama ñëw ci àdduna ngir fóot ñëw ci àdduna ngir jàng ñëw ci àdduna itam ëllëgee li mu doon jàng ñu laaj ko bu war a tàmbalee ci jàng boppam xam boppam bu xamee boppam dana am tawfiq te dana texe waxtu umpee boppam nag bu ëllëgee mu rëccu nga xam ne kon jullit mooy ki fas yéene sellal boppam sellal ay jikkoom sellal xolam ba léppam jag mu soog a génn àdduna ñu ne jullit fu mu tàmbalee ñu ne ci gëm mooy nangu nekku yàlla nangu melam yépp ak turam yépp ak i dogalam ak li nga xam ne moom la yonent bi dige yépp ci luy ñëw ëllëg ñu ne ko nag léegi da nga koy gàttal ci melal boo xam ne dañuy dal di xam ci gën la muy mel a dëgg mu ne al muminu ki nga xam ne moo gën dëgg al imaanu bil xaybi lay tàmbalee mooy xam kumpa loo xam ne xamula ca gat waaye nga gëm ko rek dañ la koo xabaar rek nga gëm ko nga mel ne gumba boobu nga xam ne day palamtu fi mu jëm gisu ci dara waaye danañ ko nag yoon waa ngi nii toppal sa kanam rek bul jàdd ndeyjoor bul jàdd càmmooñ te bul taxaw fi muy jaar gisu ci dara waaye gëm na ne fiñ jubalee njëxam bu doxee rek dana àgg fa mu bëgg a àgg waaye dox bu muy dox bu fekkente ne niñ ko sant ne na ko doxee na koy jéggee jéego yi bët yi teppali ko ndànk muy gis ndànk ba gis fi muy teg tànkam di gis ba gis li ci kanamam di gis ba jàlloog fa mu jëm di gis ba gis fa mu jëm la fa nekk ak la fa am ak lam fa moom mu ni kon ki nga xam ne moo gëm ngëm ay daraja la gëm gi lay tax a texe te mooy ngëm gi nga xam ne boo ci amee pepp zarra rek mucc ci safara wala boo ci mucc nit lu yàgg-yàgg da nga ci génn dem àjjana ak ngëm gi nga xam ne moo lay xëcc ba nga mel ne da ngay làmb suñu borom daj ko di ko xool di ko gis di ko dégg ci say nopp mu ne kon ki nga xam ne mooy aji gëm dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñi wóoru nañ ko ci seen deret wóoru ko ci seeni alal wóoru ko ci seenu deret nga xam ne jullit ñi duñ ko woon gannaaw ba mu teg ci seen der lu ñaaw mucc nañu ci ay loxoom du leen gaañ du fab seen alal du fab seen dara jullit muslim yi itam mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañu ci lamiñam mucc ci loxoom mujaahid di mooy ki nga xam ne jihaarante naag bakkanam ba not ko nit léegi
li nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane mu di julli goo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko julli woon ni nga ko waxee ci kaw géej gi lal deram ci kaw géej gi julli ci boppam ni mu toll ak ni mu demee fi ko Sëñ Tuubaa teg li nga xam ne mu ngi yëkkati deram di ko sànni ci géej gi li ko waral lu mu gisoon lu mu déggoon lu mu gëmoon melaw lu meloo ba tax mu àttan loolu bi nga xamee ne ni ngi koy def na mu meloo ba mu ko defagul na mu meloo yoon wa mu jaaroon ba àgg ci loolu ndax imaan moo di ngëm ñu wax ne ay daraja la ngëm gi li nga gëm te gisuloo ko ni ma ko waxee sànq day dem ba nga xam ne yaa ngi ku ci teg sa bët ndax dañ koy yëg goo xam ne day mel ne boo lambee daj ko nga xam ne moom ngay gën a yëg li ngay teg sa bët ñu Seydina Ali waxe woon ne su fekkoon ne lii nañu kumpa yëpp du tax sama ngëm dolli ngëm dëgg day àgg foo xam ne dara mënati koo yokk dara dootu ko mën a wàññi buñ la woon kumpa yëpp du tax mukk sa ngëm yokk bu fekkoon ne li nga xamoon lépp itam weddi nañ ko ba mu set indi la ay tegtal yu tax loolu mënatu la sax mënatoo ko lay feeñ du tax sa ngëm dara wàññi ko bu adduna bépp wëlbati koo woon mais li ñu faskat du loolu nee it du tax yow dara wàññi ko ci na nga ko gëmee woon rek ngëm googu nga xam ne fa mu yem ca dara ji ca mujj ca àggoon donc bi nga xam ne moom la dogu woon mu di dogu boo xam ne gën jaama si dogu nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne Abu Taalib ñu ko doon aar waa Màkka ñëw nañu ñaari yoon ba ci ñetteelu yoon naan ko artul sa xale bi yëpp doo nangu kat mu wee di xas sunu yàlla yi di dofloo sunu baay yi di fab sunu jaam yi di teg ci sunu kaw di yàq sunu commerce bi lépp lu ñu miinoon bëgg ko mu duñu ko tere di ko araamal di nu gàttal di nu ko nangu bi nga xamee ne dem nañ ba nga xam ne jàpp ñu ne Abu Taalib dana ko beddiku ndax tiisaayu jamono bi mu biñ ne ko su fekkoon ne dañoo ma jaaxaale fab jant bi ak tàngaayam ak diisaayam teg ko ci sama ndeyjoor fab weer wi teg ci sama càmmoñ it ngir ma bàyyi nii it du ma ko bàyyi mukk ba mu may dee wuute xam ne loolu moo di ngëm boo xam ne àgg na fa dayob ngëm moo di dogu bu àgg fa dayob dogu teg ko mooy mottali dogu teg ko takku boo xam ne bu fekkoon ne asamaan si suuf si dafa tàkk di jër it yow ci sa bopp du tax sa ñaaw sa rafet njort ci yàlla dara wàññiku ca wala gëm ki ko gëmoon wala mu tax nga yox fi dara wala dara wàññiku ci yow loolu lépp dafay wane jaar-jaar yi mu jaaroon naa ci téere tubaab boo xam ne di ko bind dafa jàngoon dunduk sëriñ bi wax ci li nga xam ne tubaab ci boppam foofa la xelam toll ndax li mu gëmul di nga xamul luy diina benn bis jant bi so kër Sëñ Tuubaa safara jàpp ci di tàkk safara yu jàpp ba nga xam ne rëy na jaxal sa bay waxtu wi jot mu ne nan dem ci jàkka ji waajal leen julli gi nan dem julli ji tubaab yi ñoom li ñu wax ñooy dafa afoole xamuñu luy ngëm xamuñu luy nit koo xam ne àgg na ci safaraan ndox a yem ci moom ko wax suufa yem ci moom bëggatul dara lu dul yàlla xolam dara nekkatu ci lu dul yàlla li yàlla digle dara ci àdduna mënul a tax lu dox ci diggante bi ba mu yéexe ko wala nam ca saware woon wala nam ko daan teewloo mu teewloo ko dara mënu la tax noonu nga xam ne noonu la ñaaxe ñu ngi jëm ci julli gi wala ne safara wi tàkk xam ne ndigal rek lay topp te fañ ko yem loola yem te safara day daal di fàttali aji gëm ji dëkk safaraw àllaaxira ndax safaraw adduna ndegam moo mën a yàq mën a laal yaram mu metti mën a yàq lu bari rawatina safara wa nga xam ne buñ ko misaalee ci fii day mel ne ndox ak safara wii mu boole ci njàmbaar gu tax xeeti mettital yi xeeti tiis xeeti xañ xeeti tumuraanke liñ ko def yëpp
musula tax dara ci jaamu yàlla mu wàññi ko wala mu gën ko woyofal tawat mënu la tax sori ay mbokkam ak ñi nga xam ne mënu la tax ca digg noon yi nga xam ne ñoo gën a mën a xor ñooy ñëw fa la gën a mën a sellale jëfam fa la gën a mën a matale jëfam fa la gën a mën a wan noon yi nga xam ne mooy li ñu gën a bañ li ñu ko gën a meree mu àgg ci maandu itam maandu boo xam ne du ci doomu aadama mukk fu mu nekkul am na kilifa bu mag koo xam ne ci kilifa yi jaxasoo na moom nee ñu nettali bis ne foota jaxasoo nag moom am na bis bu nekk ak geneen kilifa bu mag ci këram ñuy waxtaan ba mu ne sëñ ban ba nangam mu ne ko tudd nga ko la du tudd nga xam ne du tudd ay yibi nit mukk du tudd ay yibi dara du sikkal dara ndax di ngeen ni waxee ne il basiratu ka mislil basari yamna'uha ka darratin min nadari gisub xol moo di basira mu mel ne gis bët ni nga xamee ni li gën a tuuti bu duggee ci bët dana tax nit ki dootu mën a gis bu baax gisub xol noonu la xeebadee lu xaraam wala lu ñu sib wala lu ñu tooñ xool dara ci awray jàmbur wala xalaat dara ci ayibi jàmbur wala tuddi ci sa làmmiñ dara ci lu neexul nit ñu nga xam ne bu fi nekkoon bu ko déggee mu naqari ko ñi nga xamee ne noonu la bët xeebadee lu toll ne fu suuf ci tere koo gis wala gêné ko noonu la basiira gisub xol noonu la fattoo ci lu gën a néew ci tooñ ci mu wuuteeg maanu loolu moo tax moom mu doonoon koo xam ne ak maanoom dafa mat goo xam ne dara mënu koo wàññi nekk li ne ku ñu as Sufyaan Sawri nee na man de suñu borom xañ na ma julli guddi ak naafila guddi ni mu amee daraja ak ni muy yool boo xam ne du jeex mukk ci bàmmeel ndax yi nit ñi jëf ñu di leen dencal yool ba ci bàmmeel yëpp ñu di fa tëdd ba ba saa di taxaw ñu di ko jëriñoo julli guddi moo ci gën a bari moo ci gën a yéex a jeex mu misaal ko ci misaal yi muy wax ni wa qaala sayxuna alxakimu Sawri jazaahu mawlaana jazaa al xayri حرمت أن أقوم بالليالي 5 أشهر على التوالي من أجل ذنب واحد فطيل فقال إني قد رأيت الرجل من الرجال وهو في البكاء فقلت في نفسي ذا مرائي هذا لأن الشر يدعو أبدا للشر والخير لخير إن بدا Sufyaan Sawri nee na suñu borom xañ na ma julli guddi ak yool bu mag bi ci nekk juróomi weer ci bàkkaar bu tuuti bi mooy dama gis kenn ci góor yàlla yi muy jooy di julli di jooy wala muy jàng alxuraan di jooy mën a wax ci sama xel rek naanu ma ko ci sama lamañ mu ne kii da day ngistal suñu borom daal di may jafeelal julli guddi ba ma am juróomi weer mënu maa julli guddi noonu la ko sëñ Tuubaa nettalee boole itam ci kawe jooju nga xam ne bëggul benn minute rek wala benn seconde boo xam ne romb na ko ci dundam te jëfu ca loo xam ne dana gërëm loo yàlla wala dana ko jëriñ ëllëg wala dana xecc li mbindeef moo tax mu ne fa daatun wa raaxatun la yuusira shaxsan araada an yakuna muusira nooflaay ak neenal jamono du jëriñ mukk koo xam ne nam mën naa am dara ëllëg moo dinu jàng itte ju rëy ni muy barkeele dundu nit ak ni muy bare yoon ëllëg ak ni muy fóoti nit ki ba xolam set ak ni muy jegale nit ki yàlla tax ci la ëpp yitte rek léegi mu raw la ci yàlla mu dal ne inna allaha yarzuqu al ibada bi qadri himmatihim suñu borom dana wërsëgal jaam ñi ci kam seen itte wërsëg nit ay xeeti wërsëg la am na ci wala maa ngi ñu ne wërsëg ñaar la wi ngay sàkku ak wi ngay sàkku boo toogee doo ko am wi ngay sàkku nag boo doon nelawit mu fekk si la waaye wërsëg ëpp na ñaar ëpp na ñett ëpp na ñeent wërsëg yu bari la am na wërsëg ci xeeti wërsëg yoo xam ne xel a koy joxe am ci yoo xam ne ak njàmbaar a koy joxe am ci yoo xam ne fulla a koy joxe am ci yoo xam ne melaw biir wu rafet a koy joxe ak wërsëg yoo xam ne ab juddu rek a koy joxe wërsëg yooyu yëpp bu ci nekk la koy joxe rek ko mën a indi waaye leneen mënu koo indi wërsëg yooyu xam ne ittee koy indi mooy li gën a màgg ci wërsëg yi gën cee am njëriñ ndax moo ci ëpp solo
dem nañ ba xeeti jaamu yàlla yi sax ñu wax ne bi ci gën a metti ak bi ci bakkan gën a sit nga xam ne nit ki dafa am njàmbaaru not bakkanam moo ci ëpp tuyaaba moo ci gën moom nag itteem mu ne su ko xalaat bu ñu bëggee xam itteem lañu seet rek li shaa'ir bu wax lahu himmamun laa muntahan li kibaariha wa himmatuhu suxra ajal min ad-dahab nee na am na ay xeeti itte yu bari yoo xam ne ya ca gën a ndaw rek amul fu mu yemi ya ca gën a màgg nag moo gën a màgg jamono maanaam moo gën a gudd jamono gën koo yàgg gën koo rëy jamono day lu ko gën a lu ko sut doy na waar moom la arab yi wax tuqillul jibaala rawaasiya am na ay xeeti jikko yoo xam ne xeeti itte yoo xam ne bu seen borom jublu woon ci montagne bi dal ko fii jële bu ñu yàggee dund rek jële ko fi ne ko noonu ak wegoom loolu sëñ Moussa ko di ko waxe naan te jéegoom yi du jéggee te yoonu jàkkaam ca tempam ma la xalaate yoonu lislaam jéegoom yi du jéggee te yoonu jàkkaam sëñ Tuubaa du jéggi mukk jéegoom jëme ko si lu dul lu yàlla bëgg wala lu yàlla nam wala lu yàlla santaane wala lu yàlla sant jaam ñi ngir màggal ko wala ngir tagg ko ba ñu xam ko kon fegu bokk na ci li nga xam ne mooy tax nit ci mat buñ ko nattee ci àndaar yu mag yu mat ya àndaar yu mat ya fiñ cay mat fiñ cay yëpp nga xam ne buñ ko ci nattee mu mat jikko yooyu ñëpp daf koy boole sàmm ca sàmm ni mu ko waxee ci neex bi nag ida chita an taxya wa diinuka saalimun wa xaduka mawfuuru wa irduka sayinu lisaanuka laa tadkur wala lisaanaka ishtigaal laa tadkur bihi awrata mri'in fa indaka awraatun wa linnaasi alsunu fa in absarat aynaaka ayban faqul laha fala tabsuriha aynu linnaasi ayunu mu ne boo bëggee dund sa diine mucc sa cër wi sa der wi itam ñëw sa lamiñ wi bu ci waxtaanee ayib bi nit ndax am nga ay ayib te nit ñi am nga ñooy lamiñ waxtu ko sa bët yi xoolee ayib bi nit ñee ko yow sama bët yi bul xool ayib ndax am na ay ayib kët te nit ñi am na ñuy bët ma xool mu boole ci cofeel bu mu sopp boroomam ak yonent bi doon jaamati sopp ak nam ak xeetu ishq al mahabba dafa am al ishq am ahlu tasawuf li ñuy wax mahabba cofeel la goo xam ne day far ci xolub mbindeef mi lépp lu dul yàlla ishq nag day doon cofeel goo xam ne doo mën a muñ doo ko mën a muñ doo mën a muñ benn gendi ku bët te jubluwoo ci moom wala gisuloo lu jógee ci moom mahabba ci boppam ay daraja la wa xeetu cofeel ñi nga xam ne ahlu tasawuf ci la ñuy njëkk a jaar bala ñu àgg ci ishq gis ngeen ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne kenn yónnee gu ko te ci leew xolam yëg na màggug suñu borom gi fi mu dëkk fépp ak li ko wër kenn xamu fi yàlla kenn jaamu fi yàlla kenn waneewu fi yàlla nga xam ne bu doon tegtalu du gis lenn lu ko tegtal yàlla waaye xolam bu leer boobu tax na mu yëg màggug suñu borom gi akuk nekkam ak nguuram gi ba mu mën a nit ñi daan dem ci xunt mu ñu wax xeeru xiraa yóbbu wëbbal di fa toog weer wala weer ak lu topp nekk ci xeetu jaamu yàlla ak di ko xalaat di def tafakkur maanaam méditation loolu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wàccoon nit ñi di sax ci wéet ngir mën a xalaat boromam arab yi inna muhammadan ashaqa rabbahu muhammad al ishq moom baat bi ci boppam li muy tekki ci arab mooy bëggeelu góor ak jigéen waaye buñ ko indee ci tasawuf mooy cofeel boo xam ne dangaa sopp dara ba yëgatoo leneen li nga sopp rek nga xam ne mënatoo toog te gisuloo ko wala gisuloo lu sa bopp nga xam ne kon mahabba ngay njëkk a jaar soo ko ci àgg ci sopp bi nga xam ne sëñ Tuubaa matal ne mboolem darajay mahabba ba nekk ci sopp ba dugg ci ishq boobu nga xam ne
mooy gën jaa kaway cofeelu jaam sopp bu mu sopp boromam nga xam ne li ko indi mooy xam bu ma ko xam nga xam ne kenn mënu la sopp loo xamul xam gi mu xam boromam ndax xam-xam bu bari bi nga xam ne moom la ko seen borom jox ñu ko ci ko xamee ci bi mu tàmbalee te ci firi alquran xam bu metti bi nga xam ne moom la xam alquran xam kumpa yi ak li ci suñu borom ñoom mu dem ba xam ne moom ci boppam fa ca xam-xamam yam xam ne suñu borom tabaraka wa taala dafa ne wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah suñu borom rek ci boppam moo xam taawil bi dëgg nga xam ne yonent yi ak li seen xam-xam di bari fañ ca yam aarifoona billahi li seen xam-xam bari fañ ca yam ñi nga xam ne ay ulama rek lañu ñu ngi jaar ci sharaa yi ak taawil yi ak tafasir yi waaye ñi nga xam ne nag am nañu maarifatu billahi moom dañuy dem ba xam loo xam ne nit ñi xamuñu ko ñu gis ne taxul mu jeex nga ne nga ca kanamam ñu ragal nag a wax li ñu xamoon ndax xamuñu ne yeneen i kumpa yu leen te mu ngi si biir ñu yaakaar ne xam nañ ko wala déet moo tax ñuy ragal firi alquran loolu moo tax ci baatu ma'iya boobu waxtaane ngeen ko lu bari ak yi fi ànd su borom ànd gi ànd ak jaam ñi wax ko ay yoon ci alquran bi nga xam ne waa gànnaar werante nañ ci duñ ci dellu si waxtaane nañ ko lu bari bi si waa gànnaar werante lu bari te bind ko ñu leen ci dindee kumpa xamal ne leen ne xam-xamam moom ci boppam kenn xamul fu mu yëwee ndax nee na nit képp koo xam ne ak boo ci darajay mushahada fokk seytaane mën naa jax-jaxal sa xol te ku seytaane mën a jax-jaxal sa xol mun loo dégg alxuraan dégg ga ci war dëgg-dëgg mu xam la ne itam ne suñu borom ku xamul jëmmam gën a mel dëgg-dëgg mënuloo xam ànd gi ànd ak jaam yi nan la ànd ga demee ba tax sëñ Moussa Ka di wax naa ñi xam yàlla ak ñi xam yonent ca baaxoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boromam ndax yoon bi nga xam ne bi mu settantalee yoon yi nga xam ne ci la góor yàlla yi jaar ba àgg ci suñu borom mu gis yoon yëpp parce que yeneen fent yoon woo xam ne kenn mu see jaar te kenn xamu ko woon mu xotti yoon woo wale jaar ca moo tax mu ne ñi xam yàlla ak ñi xam yeneen ca baawoon ba tey kenn jaarewul fa mu jaar boromam xam-xamam bu yaatu bu xóot boobu nga xam ne xam na ko boromam moo tax mu xotti ci yoon woo xam ne kenn du ko ca xatal te kenn jiituwu ko ca te kenn du ca jaaraat bi nga xamee ne nag xeeti xam-xam yooyu fees na ca dell ngëmam ak foo xam ne mooy yemukaayu ngëm nga xam ne kashful xitaa yi du ko yokk yàqi mukk ak dogoom ak tekkoom ba nga xam ne ak njàmbaaram nga xam ne ak wóoloom yàlla nga xam ne ak maandoom ak fegoom ak wattandikoom yëpp tax na xolam lu dul yàlla mënu cee dugg xolam sell boo xam ne mooy bi nga xamee ne mu ngi fi jóge nag war a jëm ci géej gi nga xam ne lépp loo xam ne jullit daawoon na ko sàkku ci digganteem ak boromam amal naa ko ba mu mat sëkk nga xam ne kon mel na ne ku raxas ndabam ba mu set nga xam ne dafa war a bég léegi ñeekal ko ba mu fees moo ko dese mu maqamatul yaqin ni ñu toll nga xam ne jeexal na ko iman dara desiwu ko ci yaqin dara desiwu ko ci maqamatul yaqin yëpp jeexal na ko nga xam ne melo yu rafet yëpp itam kër bi yéen a boppam ba traqiya ba yonent bi salaatu ndax bi nga xam ne wax na ne yaa xayra maaxi maxa junaaxi maal mazaay waxta si bàyyi yow ngeen ji aji far ji nga xam ne far nga samay bàkkaar far nga sax sama caaxaan ak samay tax ba may xaleel nga xam ne kon moom ba muy gane lu yàlla baal la tàggoo woon lépp loo xam ne dina dox diggante jaam bi ak boromam nga xam ne kon lépp loo xam ne xajul ci bët wala bu duggee ci bët dana metti nekkul ci xolam digganteem ak boromam nga xam ne kon li ñuy wax àgguwaay àggana si mu des léegi ngërëmul boromam loo xam ne rek liggéeyal na ko nag ba mu gërëm ko moo des ne kon li des léegi maqama yi ñu wees yëpp muy juróom-ñaar ci buñ ko jaaree ci nufoos yi an nafsul kaamila mu di jëmm joo xam ne xarqu aada li ñuy wax xarqu aada xotti baax la ci adduna di benn
mu'jiza maanaam benn kéemaan ci kéemaan yonent bi sallallahu taala wa sallam nga xam ne suñu borom leeral na goxi xol yëpp ci aw meloom ak jëfam ci penku ak soowu mu teg ca nag léegi farlu goo xam ne amul sonn amul tawat amul yokkat amul sàppi dara du ko sàppi nga xam ne ni mu meloon tey bu ëllëgee dafay yokk ba nga xam ne bu geesoo maqaam ba mu toll woon démb day tuut fa mu yemoon démb ak fa mu tegoon boroomam démb ngir gën a xam gën a xam yàlla tey gën bi mu ko gën a xam tey mu seet fa mu ko tegoon démb mu rus teg ko bàkkaar ba di ko balu xam ne seeni bàkkaar lu mel noonu la demee mu mujj nekk koo xam ne mooy barkeb réew mi di barkeb dund gi ni Cheikh Ahmadul Busiri waxee ne yumnul muhaymini fil ardina waarisu xayril alamina bisir afaaqi tartasiqu lu wax naan man lam yakun bi xabibil Mustafa yasiq fa innani bi xabibil Murtada asiqu yumnul muhaymini fil ardina waasiqu waarisu xayril alamina bihi afaaqi tartasiqu moo di barkeb suñu borom mi nga xam ne mooy muhaymin ci kaw suuf yi waaye su xayril aalamiina mooy aji tànn ji ci gën ci bindeef yi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ci barkeem yi bindeef yi di amee seen wërsëg wi leen yàlla di wërsëgal yéen afaaq tartasiq ci mboolem gox yi nga xam ne daal ci misaal daal nekkoon na koo xam ne li ñuy wax naadiratu zamaan kenn ku néew nga xam ne ku mel ne moom li muy ñëw si jamono bu néew la nga xam ne taaru adduna la woon li mu jàngalee nag mboolem xeeti na nit di sellale boppam ba bokk si yàlla ba ñu nangu ko ca xadra ba ndax xadratul qudsi kat benn dàq boo ko amee ci sa xol doo fa dugg boo jubee béréb ba ñu bëggat la dina jàngal nag naka la ñuy selle nun sellal suñu bopp nga xam ne dañuy yell ci mën a toog ci béréb ba di dégg ndéey bokk si ñu xam secret ya bi mu nu jàngalee nañuy yare suñu bopp nañu settalee suñuy xol ci jikko yëpp mu jàngal nu nag nañuy defee tafakkur moo di li tubaab yi wax méditation bu xamee nu ne képp ku dul méditer képp ku dul wéet di xalaat sa xol bu dee la xam ne dërs yooyu mu nu jox dërs yu am solo la mu xamal nu ne tafakkur boobu mooy dindi gumba xol ci xolu borom ndax alquran dafa ne wa man kaana fi hadihi a'ma fa huwa fi l-axirati a'ma wa adallu sabilan képp koo xam ne dese nga ci tomb gumba ci adduna ci sa xol lu néew bu dama feyaamee moom ngay dekkee ndax doomu aadama ñaari xaaj la xaaj boo xam ne ñam lay dunde ak ndox ak noflaay ak wér-gu-yaram ak nelaw ak xaaj boo xam ne jaamu yàlla lay dunde te mooy roo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dugul woon ak ni seytaane yi biiw ci xoli doomu aadama yi te si mooy seen bànneex ak adduna ak mer kon ñi xool malakutu samaawaati wal ardi yi mu ni nag ñu ne almaru bi himmatihi yatiru xamal nañu nag ne itte moom bokk na ci gànnaay yi gën a am solo ci doomu aadama yi war a rëbbee ak texe ba am ko mu xamal nañu wakkilu ci yàlla du wàññi te daf koy yokku ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ala inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafaxaatin ala fata'arradu lahu suñu borom kat am na jamono yoo xam ne day tibb leeram yi di ko wesaare waaye na ngeen fexe ba taatanu ko ni nga xamee ne béréb yi dafa am béréb yoo xam ne ñoo gën a ëpp rawxaane jaamu fa yàlla mooy gën a ëpp tuyaaba ñaan fa mooy gën a nangu noonu mu amee ci béréb yi amee ko ci jëmm yi amee ko ci jamono yi noonu la amee ci béréb yi noonu la amee itam ci li ñuy wax zuruuf yi circonstances yi moo tax ñu ne man la ja wala ja képp koo xam ne kii góor-góorlu nga te bañ a bàyyi xam ne doo yokkat da nga mujj ubbi bunt yi képp koo xam ne wëndeelu nga di làmbatu itam da nga mujj daj képp koo xam ne itam dëgër nga dara mënu laa dàq da nga àgg fa nga jëm moo tax arab bi ne axlaq bi sawi an yaxda bi xaajatihi wa mudmin al qar lil abwaabi an yalija kenn ki ne la astashilanna saaba aw udrika al muna fa min kanat al amalu illa li sabiri kon nag farlu ak attana sonn
boo ko defee mooy tax ñu natt la ca àndaari mat ya mu am nag ci jamono yenn doomu aadama di toll ci diggante yoo xam ne lu dul fit ak njàmbaar ak farlu du ko tax a rëcc bu fekkente ne lenn manqué na ci yooyu li mu liggéeyoon li mu wees woon lépp mu ñàkk ko waxtu woo xamee ne nag matal na ba jàpp loola boole lu mu doon bëgg rek dana ko am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bi nga xamee ne Badar dañ ko misaale ci ay yeneen i conférence ñetti téeméer ñooñu dajeeg junni bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu doon ñaane ne suñu borom waxtu woo xamee ne kat diggante bi nu toll kat mooy diggante bi gën a rëy ci lislaam ci la yàqu lislaam ci la fayam nekk ci la tàkkam ba faw itam nekk ndax kuréel bii waxtu woo xamee ne dee nañu ci xare bi kat wala dàq nañ leen lislaam dootu taxaw dootuñu la jaamu ci kaw suuf aka loolu sëñ Tuubaa mu nga xamee ne mu ngi julli ci géej gi diggante bu demee noonu la toll woon diggante bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seet lu mu gën a bëgg ndax nee na ju électoratu ay nii fi salaati nga xam ne ñett yi mu wax ne bëgg na ko ci àddina waxtaane nañ ko ba tàyyi lu ci nekk lu ko waral ak lu tax julli nag nee na mooy li gën a sedd xolam julli mooy li nga xam ne mooy li ubbi bunt yi nga xam ne mooy bunt yërmande suñu borom mooy ubbi bunt texe goo xam ne dootu tëj mukk te doomu aadama bi day toll foo xam ne jafe-jafe bi nga xam ne julli rek moo ko mën a jàppandi amul leneen lu ko mën a jàppandi gaa ñi nga xam ne dañoo xam yàlla bu boobaa seen xel yëpp ak seen xol yëpp day dellu si julli rek julli gi nag bi nga xamee ne yonent bi salaam toll na ci diggante boobu nga xam ne waxtu waa xam ne ahli badrin bu leen yéefar yi gañee rek l'islam fay sëñ Tuubaa bi nga xamee ne ni ko Muusaa ko waxee ne dogam kan ak dem gi wala nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraal bu fekkoon ne demoon na ci géej gi te dellu siwul jullit dootu am ci réew mi tubaab bi dana dox diggante nit ñi ak l'islam ba weddi loo leen te duñu am réew yu dëgër yoo xam ne dana tax ñu sax ci mooy li nga xam ne moom la Seex Muusaa ko wax diggante boobu nag nga xam ne mu ngi agi kon ci waxtu bi nga xamee ne ñu ngi fas yéene mu bañ a ànd ak njàpp ba waxtu wi raw ko ndax moom lu yàgg-yàgg fukki junni madam buñ ko laaloo nit mënu la yàq njàppam waaye nag innamal mushrikuuna najasun dafa sellal boromam bi nga xam ne du nangoo julli mukk te du njàpp mu bees la amee lu mu amee njàpp bu waxtu jotee balay kàmbar rek fokk mu jàppaat njàpp mu doy rek lay jullee mas nañ ko wax mu ne buur wata goor lañ ko jox kenn du ko jox yàpp mu fanaan maanaam njàpp moo xam ne julli woon nga ca wala jàngoon nga ci alquran du taxawati ci kanam mu yàlla di ca jaagooti ndax aw desit la koy jàppee waxtu woo xamee ne nag kooku nga xam ne sobe la laal na ko bu ko laalee faw mu dellu ci menet njàppaat faw mu jàpp xam ne nag diggante bi mu toll mooy diggante bi nga xam ne ci la lislaam yu réew mi aju li nga xam ne noonu la ko Cheikh Moussa Ka waxee li des ñii seeni pexe la ñu taxawal pexe yi nga xam ne xalaat nañu ba ràbb ba tëral plan bi nga xam ne ci seen xel mooy di gën a jub moo di fexe ba faat loo ko waxtu wala yéex koo julli loo loolu la ñu koy mën a defee kenn du julli mukk te àndul ak njàpp mu bees mi ana lan la ñu yaakaar ñoom ne moo ko mën a tàggaleeg moom ca loolu la ñu dal ñoom di taxaw rek waaye nag bu ñu seetee ci diggante boobu nag ci la mbir yi nekk bu ñu seetee ne Sëñ Tuubaa jamono bu fekk na amatul tànn ak tànnoot seey na ci biir tànn suñu borom gisatul lu muy tànn wala lu ko gënal lenn diggante suñu borom rek la seet gisatul ak tànnam maanaam fana ixtiyaaru fi ixtiyaarillaahi tabaaraka wa taala lépp lu mu mën a doon ci adduna muy lu neex muy lu rafet muy lu ñu bëgg muy lu ñu ragal dee na fi xolam ba yëgatu ko loolu mu ngi mel ne lu amatul dee na ci xolam sàmm gi mu sàmm itam ak sàmmanteeg ak suñu borom tabaaraka wa taala teew na ci xolam rëy bi nga xam ne moom mooy suñu borom rëy yëg gi mu ko yëg gisatul dara gisatul pexe yi gisatul géej gi gisatul xàmmeetul ndox ak safara xàmmeetul jant ak weer xàmmeetul guddeeg bëccëg li nga xam ne moo taxaw ci kanamam mooy waxtu yi ndax waxtu bi mu toll foofu waxtu bu jotee day ñëw nga ko jot na julli ma li nga xam ne nag noonu lay gisee biir bi ak bitti bi ngir sell boo xam ne xolam sell na ko ba dara amul tekk ndoor ci xolam lu dul yàlla
noonu nga xam ne sellam di xol bi sell taxoon na mu ne afawtu anil a'daa'i turran ba nga xam ne jàppaletul kenn lenn ki koy defal li gën a naqare ak li gën a metti ak ki koy defal li gën a baax ñoo yemoo fu xolam mu ngi seet rek li yàlla bëgg diggante boobu nga xam ne toll na foofu màggug suñu borom gi fees na xolam gisatul dara leneen nekkatu fi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne su fekkente ne jaam ragalul dara lu dul yàlla suñu borom du xam lenn xiin ci kawam Abdullah ibn Abbas bi nga xamee ne loolu xista la boo xam ne waxtaane nañ ko nangami yoon ci conférence taxaloon ñu dellu ci gaynde la woon boo xam ne tax na nit ñi doon dem taxaw bañetee dem ndax gaynde gaa ngi ci yoon wi ci seen kanam bi Abdullah ibn Abbas ñëwee jàpp ci nopp gaynde gi wamat ko ba mu sori mu wekk ko mu dem mu ne ko ndax yow da ngay yonent gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne déedéet dama digg sallallahu alayhi wa sallam naan doomu aadama bu ragalul dara lu dul yàlla suñu borom du xiir dara ci kawam Sëñ Tuubaa xam na ne géej gi suñu borom du ko xiir ci kawam ñu mun koo labal ndax ragalul lu dul yàlla xolam bi dara lu dul yàlla nekku ci xolam bi dara lu dul julli waxtu yàlla yu nekku ci amul dara loo xam ne lii gisati na ko lu dul loolu rek ndax foofu nga xamee ne suñu borom xamal na ko ne ko da ngay liggéey te da ngay dellu si seet lootul loolu li mu seetlu léegi moo di waxtu wu jot rek ngërëmal suñu borom li muy wut te bëggul dara xañ ko ragal gi mu ragal suñu borom ba ragalatul bi lenn bëgg gi mu bëgg suñu borom ba bëggatul lenn yooyu yëpp taxaw ak màggaayu waxtu wi ak màggaayu suñu borom tabaraka wa taala mu daal di def la muy def la cay xew yoonam nekku ca seetu ko bu ko leeroon na itam lii suñu borom di def ci beneen jaam beneen bu muy doon nit la ciy def it dana def ndax xamatul ndax ma nga tàmbalee ca bi nga xamee ne nee ñu conseil privé bi woo nañu ko mu dikkee ci ni ko wala fii di nettalee xamul na mu demee bi ñu bindee kayit signaloo leen ko ne kenn ku nekk ca ñeen jàppoon da ngay wane ne amul benn buur budul borom daal signé biñ ko wanee mu ne nañ ma indil xalima bu mosul bind fenn xalima bu bindagul fenn mooy plume boo xam ne mosul bind ñu indi ko biñ ko indee mu daal di bind ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu maa ngi seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu bu ñu war a jaamu bu dul yàlla boo nga xamee noonu mu seede woon ne amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul yàlla yàlla yooyu nga xam ne moo teewoon fi xolam bi nga xamee ne teewal nañ ko ci seen kanam te mu xam ne dajal nañ seen i pexe te moom rek ko tax moom rek leen tax a jóg moo seen pexe wee ak géej gi ak safara wu doon tàkk lay male képp ndax suñu borom lii suñu borom wax tabaraka wa taala yonente bi alayhi salaatu wasalaam wa daa'ina ilaahi bi iznihi ñu ngi koy faral di wax rek ne wa daa'ina ilaahi bari na kuy woote jëmee ci yàlla bari na waaye bi iznihi mooy la jafe nga xam ne suñu borom boppam moo ko digal jox ko ndigalal woo ca keroog ba mu ko nee rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihi bi dërsi sa ñii ànd ak yow na nga leen yare li ahlu tasawuf di wax ay himmatu waaye bu leen yaree jàngale teewul moom nee na xam nga ne jàngale kat farata la ndax jàngale lislaam ji moo tax ba mu jàngalee tamit dafa samp ay daara ñuy jàngale na nga xam ne noonu la ñu war a jàngalee di bind it am ay téere lépp loo xam ne war nañ koo xam ci lislaam mu bind téere bind ci tawhid bind ci tasawuf bind ci fiq bind ci teggin bind ci yar bind ci lépp teewul nag muy yaa saxaabaan yi maanaam ñi ànd ak moom bil himmat wala bi di ko topp muy jël garab bi di ko seet waxtu waree yokk waxtu waree wàññi ak waxtu waree def leneen noonu la toppee murid bi nga xam ne ku agsi day xam lan mooy sa jàngoro rëy la wala bëgg daraja la wala bëgg alal la wala kañaan la wala tayyel la wala lu ñu mën a doon wala bëgg ñam la muy seet garab bi nga xam ne moo lay faj yow mooy itte noonu la nga xam ne noonu la Sëñ Tuubaa doon yaay murid yi di tërbiya di tarqiya bi ñu ko nee rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihi bi dërsi booba jógee ko fi booba la ko xamal ne wa daa'iyan ilallaahi bi iznihi ci la bokk day woote jëmee ci yàlla waaye ci ndigalal yàlla ndigal nag yow wooteeg lu dul ndigal ndax bépp turu yàlla wala lépp lu ñu santaane ci alquran farata la waaye bu fekkente ne al ilmul am mooy ndigal li nga xam ne suñu borom daf ko digal jullit ñëpp niki ñi ngay tudde yàlla udkuruuni adkurkum washkuruuni wala takfuruuni ñi nga xam ne noonu la suñu borom diglee ngay sant suñu borom tabaraka wa taala di ko màggal di ko jaamu di julli ci yonentam bi bu fekkonte ne yow mi nga xam dañ ko jëlee ci alquran wala nga jàng ko bu yoo ci def bu fekkee ne ki nga xam ne am na ci al ilmu xaas bu defee benn yow nga def junni moo lay ëppale wala ngeen wemle
bi isnihi jooju nag mooy kon li gën a am doole wa daa'iyan ilallaahi bi isnihi fekk na bi mu daataan dem ci géej gi suñu borom jagleel ko loolu le loolu moo tax ñu ne ko fasbir kamaa sabara ulul azmi noonu ko sëñ Moussa ko waxee fasbir kamaa sabara ulul azmi lañ fa xaata